loolu leen ci Cheikh Mouhamadul Mountakha juróom-ñetteel xalifa général des mourides ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Mouhamadul Mountakha ñu koy ñaanal itam mu yàgg fi lool te ànd ak wér amiin moom nag bu nu ko tuddee xel yëpp day dem ci ak mbégte waaye itam xel yëpp day dem ci boroom xam-xam boo xam ne xam na ci xam-xam loo xam ne làmmiñam sax day lottu pour tudd ko ngir bari gi mu bari waaye itam bu ñu ko tuddee xel yëpp dem ci jëmm joo xam ne yitteem jëpp mooy lislaam di gën di jëm ca kanam saa su ne yitteem jëpp mooy fexe ba nit ñi di am jàmm saa su ne yitteem jëpp mooy fexe ba nit ñi di sax ci ak jub dafa bokk ci jëmm yi nga xam ne bu leen sunu borom mayee kàttan ci kaw suuf seen kàttan jëpp dañu koy jaamoo yàlla jox ko suñu borom jeexal delloo ko ci suñu borom comme ni ko suñu borom waxee ci suratul hajj allazina immakannahum fil ard aqaamu salata wa aatu zakata wa amaru bil maaruf wa naw anil munkar kon booy jàngale Cheikh Mouhamadou Mountakha mën ngaa bañ a génn foofu jëmm ju tedd ju màgg jooju di Cheikh Mouhamadou Mountakha moom mi nga xam ne bokk na ci discours am bi mu njëkk a def bu mu nekkee sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul dafa wax ne moom bi mu xamee rek suñu borom daf koo nattoo du def lu mu xamut moo tax doxalinam bu jafe la bu métti la bi ko yàlla nattoo loolu nag dafa xam ne li jiitu mooy mu jàng àddina te ni muy jàngee àddina nag jàngewu ko lenn lu dul am xelam ak jikkoom nee na ci la nekk ay at ba lim bëggoon a xam lépp ci la ko xam lim bëggoon a gis lépp itam ci la ko gis lim ko may nag mooy amul jenn yitte lu dul sóobu ci yoonu njub nekk ci yoonu njub rek nee na itam njub bi ëpp njariñ mooy jubalu suñ borom maanaam njubug suñ borom mu ëpp njariñ ci njub yi moom Cheikh Mouhamadou Mountakha bokk na ci discours bi mu njëkk a def waaye itam mu wax ne nit doomu aadama dañoo xirtal àddina fàtte yàlla suñ borom boobu ñëwee ba ci biir sax dana gën a leer waaye ngir tënkal la foofu rek tijjil la ko sëñ Mountakha da di jëmm joo xam ne jëmm juy xettali mbindeefi la jëmm joo xam ne lu foor la ci doomu aadama ci muy jubal ab nit moom nag waajuram bu góor ñëpp xam nañ ko di Cheikh Mouhamadul Bachir moom nag mu ngi feeñ jamono moom Cheikh Mouhamadou Mountakha ci atum 1933 ci la feeñ jamono ci Daaru Salaam Kayel Daaru Salaam Kayel nag bu ñu ko waxee dëkk la boo xam ne waajuram bu góor moo ko sancoon di Cheikh Mouhamadou Bachir dëkk la boo xam ne itam buñ ko doon misaal ci am solo gi mu am solo mooy da di garab goo xam ne bànqaas yi ciy meññe lépp day juraat ay garab yu am njariñ moom Cheikh Mouhamadou Mountakha waajuram bu jigéen nag di soxna Bintu Jaxate damay wax ne diggante Mbàkke ak Jaxate suñu leen tuddee rek dañuy xamee ci ñoom ak ragal yàlla ak wattu waaye itam ak sàmm seen diine waaye si Mountakha nag gannaaw bi nga xam ne bokk na ci askan wu tedd askan wu màgg askan wu yaatu moom nag ci la sunu borom dogal ci moom waajuram bu góor amoon doole lool maanaam taxawaay bu am solo Cheikh Mouhamadou Bachir ci wàllu njàngam moo tax ndax avant jàng mi sax dañ ne xam-xamu sharia li jiitu ci nit mooy mokkal alxuraanu karim moom moo si jiitu ndax bu jiitee ci moom mooy former fondement li nga xam ne moom mooy tax ñu mën a def ci moom xam-xam maanaam xam-xamu sharia alxuraan moo si jiitu ci ni ñu ko xamee ci ci ummatul islamiyya comme ni ko yàlla waxee ci alxuraan bal huwa ayatun bayyinatun fi suduri lasina utul ilma ci cadre bi nag ci la Cheikh Mouhamadou Mountakha juk nag wuti ci xam-xam ci wàllu am njàngam wax nañ ne ki ko njëkk a jàngal nag di Serigne Mor Aminata Diop moom moo ko dalal alxuraan waaye itam Serigne bi itam sëñ waajuróomu góor Cheikh Mouhamadou Bachir daal di ko fay toxalee moom nag fi nga xam ne fa la jànge mooy Touba Mbul nag dëkk la boo xam ne itam waajuróomu góor moo ko sanc di Cheikh Mouhamadou Bachir gannaaw bi nag ci lañ ko jëlee Mbul yóbbu ko Jurbel nag foofu la mokkalee alxuraan ci tënk rek ki ko mokkalee alxuraan foofu di Serigne Mor Mbaye Cissé Serigne Mor Mbaye Cissé nag di ku ñëpp xam ci wàllu xam-xam ku ñëpp xam ci wàllu kilifa yu bëree bëri jàngee fi moom kooku nag moom ci moom la mokkalee alxuraanu karim ginnaaw bi mu mokkalee alxuraan nag bul fàtte ne li waral waajuram daan ko toxal lu néew ci juróomi atam ci la mokkal alxuraan li waral waajuram daan ko toxal ci daara yu mel noonu day bëgg fu mu dem rek mu fay amaale tarbiya waaye itam di fa jàngale xam-xamu sharia lu ci mel ne fiqh tafsir tasawuf ak ay ahadis nabawiyya mu mel ne si Mountakha xam naa ci biir réew mi jaar na fi fu bëree bëri waaye loolu lépp ngir sàkku xam-xam waaye daf mel ne
ku ko tudd it xamee ko ci lugha arabiya waaye jàngum diine waaye njàngum arab mu dëgër moo xam te ne ba jamono ji rek ba jamono ji mujj ji rek ñu ngi dégg ay bayt yoo xam ne indi na ko ci ñetti fan yi rek Sëñ Muntaxa moom ci yenn réew la jaar ci njàngum arab Sëñ Saliou Ndiaye. waaw bu fekkente ne Sëñ Muntaxa par rapport réew yi nga xam ne jaar na ko ci Afrique mën nga ne Mauritanie jaar na fa Gambie jaar na fa Mali jaar na fa ak yeneen réew ci biir Afrique yoo xam ne sëriñ bi jaar na fa ngir sàkku xam-xam waaye itam ba tey ci wàllu tukki wu mu doon def ngir xam-xam Makka daana fa dem bu daan def umra ak xaj daana fa dem daan ko may occasion boo xam ne daana fa dajeeg boroomi xam-xame jaasi nga xam ne lu baree bare ci xam-xam sëriñ bi daana ko gañe foofu ngir xam-xam bi mu doon sàkk waaye itam ak njub ndax Sëñ Muntaxa ak njub da ko ñor ndax waxtu mu ne da ngay gis ay mbiram mu naan nañ leen sax ci ak njub loolu yëpp ay tënk la ay njàngale yu am solo la yoo xam ne sëriñ bi daf cee nekkoon waaye ñu tënkal la foofu rek ñëwal la ci jikko mi tuuti ndax dina baax kenn ku nekk mën koo gëstu xam ko ci moom ngir mën ko ci rey jikko mi nag bokk na ci mooy ku lewet la ku mën a jox yitte nit la ndax booy xool bi ñu koy ziar si da ngay gis ne doomu aadama yi ni ñu koy wëree taalibe yi ni ñu koy wëree waaye wër gi yëpp cofeel la bu xóotu xóot goo xam ne sëriñ bi dafa ëmbal ñëpp yërmande ëmbal ñëpp ñeewante Sëñ Muntaxa lewetam foo ko nattu weesu na ko waaw moom nga xam ne maanaam day bëgg waxtu wu nekk kenn ku nekk di nekk si jàmm goo xam ne day sax ci moom waaye itam bul fàtte ne lu mu bëgg nit ñi jàmm waxtu wu nekk da leen di sóob ci ak tabarkàlla jërëjëf Sëñ Saliou Ndiaye dafa mel ne jamono ji asamaan si mooy xaw a kii te fii jotaay bi fii koy defee